أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal bokki biti Sénégal fi masariqil ardi wa magharibiha maa ngi leen di nuyu gën jaa rafeti nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahru ramadan ak ci fanam yu tedd yi rawatina guddi gu tedd gi nga xam ne ci la wàccoon alquranul karim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko tudde guddig laylatul qadr di guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar kon ñu ngi ci ndokkeel bokki jullit yépp. bokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla minu may ñu dellusiwaat ci sunu jataay bi ñu tudde minbaru ramadan di jataayu fàttilente ak laabirinte. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko ni wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin del fàttilee ndax fàttilee day jëriñ way gëm yi. ñaane ko nit fa dakkir in nafaati dikra del fàttilee ndax ak fàttilee luy jëriñ la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon addiinu nasiha diine ji diine laa biirante la. kon ci buntub fàttilente ak buntub laa biirante incha allahu suñ tomb tey ñu ngi ko jëmale ci jikkoy lislaam yi nga xam ne moom lañu miine lislaam moom lañu xamee lislaam te mooy al amru bil wafaai bil ahdi wal uqud mooy digle gi suñ boroom digal jullit yi ñu jikkowoo jikkoy matal kóllëre maanaam bu ñu kóllërente ñu matal ko waaye bu ñu dëppoo ci mbir ñu sàmmoo dëppoo ga bu ñu fasoo menn mbir itam ñu sàmm pas-pas ba. maanaam daal ak jokk kóllëre ak matal ab dikk ak sàmmonte pas-pas yi nga xam ne dañ koo fasonte day jikkoy lislaam. xam ngeen ni matal kóllëre sax suñ borom tabaraka wa taala ci la tagg sunu maam Seydina Ibrahim wax ne wa Ibrahim alladi wafa daal di wax ni Ibrahima ma nga xam ne moom matal na kóllëre. xam ngeen ni matal kóllëre ak sàmm ab dikk ak sàmm pas-pas ci lañu suñ borom tabaraka wa taala soññi. mu mel ni nag bu ñu xoolee suñu jamono ji ñu nekk di dund dañuy gis ni pas-pas bu tàmbalee yolom la mooy nit wax ba noppi sàmm waxam wala ñu kóllërentewu ba noppi sàmm kóllëre ga wala ñu bokk fas menn mbir ba noppi jóge fa sàmm pas-pas bi. loolu gis nañ ni lu tumuranke la rawatina ci biir jullit yi te loolu jikkoy lislaam la woon. suñ boroom tabaraka wa taala moo digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak i saxaabaam ak i ñoñam ak mbooleem jullit yi wa awfu bil ahdi
inna al ahda kaana mas'uula boroom moo ne man na ngeen di matal kóllëre ndax kóllëre kat ëllëg dañ leen koy laaj dañ leen di laaj la ngeen fasonte woon la ngeen diggante woon ak la ngeen jàppante woon nu ngeen ko sàmmee bu boobaa ku ne dana wax kóllëre googu kóllëre nag day feeñ ci ak bokk deret ak kóllërinte la bokkuk dëkkandoo ak kóllërinte la waaye ñaar ñu jekki-jekki sax bànneexu ci jàppante fasante kóllëre sax loolu ci kóllëre lay dugg moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax ni na ngeen sàmmonte kóllëre gi dox seen diggante ndax danu leen koy laaj ba ëllëgee mu mel ni kóllëre gaat bokk na ca wa awful kayla iza kiltum wazinu bil qustaasil mustaqimin dalika xayrun wa axsanu ta'wila suñu boroom ci boole wax ne na ngeen di sàmm it buñ tegee dara ci seeni loxo leen wóoloo ci dara na ngeen matal kóllëre ca kóolutef googee leen dénkee wala ñu wuutal leen ci barab maam ni la yaama doy ci nangam ni na nga ca matal kóllëre na nga sàmmante kóllëre googu wala nag mooy safaanu nit wóolu la ci barab nga dem fa jëfe lu wuuteeg lam la wóoloo woon ba tey bokk na ci matal kóllëre googu bu ngeen di peese na ngeen maandu ci balaas yi na ngeen ca maandu loolu ci matal kóllëre la bokk kon matal kóllëre jikko yi lislaam la joo xam ne day feeñ ci bu nit ki digéeg nit waaye day feeñ ci bu nit ki jënd ak jaay day feeñ ci buñ dénkee nit ki xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka waa ahlu Makka yépp dañ ko tudde woon Muhammadul Amin mooy Muhammad mi nga xam ne ku wóor la Muhammad mu wóor mi li ñu ko daan bañ li ñu ko daan xiise téewul moom lañu gën a wóoloog seen bopp maanaam ku ci yor alal wóolu woo ca sa bopp déedéet kan nga ca wóolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan dencal jullit yi ak ñi dul ay jullit ndax kóoluteef gun aman ci moom kóoluteef googu mooy jikkoy lislaam wóor na ci alali nit ñi wóor ci seeni der wóor ci seen deret al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi buñ nee nit ab jullit la dañuy xool ba xam jullit yi mucc nañ ci làmmañam ak loxoom al muminu man aminuhu nnaasu ala dimaihim wa amwalihim buñ nee nit ku gëm yàlla la day fekk muy ku nit ñi wóolu ci seen alal ak seen deret kon wóor matal kóllëre jokk kóllëre fonkub dikk day jikkoy lislaam day jikko joo xam ne lislaam moo ko gërëm safaan ba mooy nit koo xam ne day waxanteeg mbooloo dara wala mu waxanteeg nit dara ba noppi jóge fa du ca def dara moo tax suñ boroom tabaraka wa taala dal di ni lu ñaaw la te merloo na yàlla moos jooju jëf yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafcaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafcaluun suñ boroom daf ni yéen ñi gëm yàlla lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def xam nga loola bokkul ci matal kóllëre loola bokkul ci ak wóor waaw muy wax loo xam ne boo fa jógee rek fecc ko boo fay jógee muy fecc ko bu dee pas-pas boo fa jógee muy fecc ko bu dee digge boo fa jógee wor
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ni ko kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaalun maanaam mer mi gën a mag mu yàlla yi merab jaam bokk na ca jaam bi wax loo xam ni du ko def ci loolu la suñ borom ngàññe woon ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum ba tey loolu day wane ni nit ki wérul day wane ni nit ki wóorul day wane ni nit ki fonkul kàddoom fonkul ab digam ndax digal nit ñi loolul def ak tere leen loolul bàyyi ñu wóolu la ci lii fekk nga di leen ca wor loolu day merloo yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaa man kunni fiihi kaana munafiqan xaalishan nee na ñeente ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow rek am naafiq dëgg nga boo xam ne amul wàññen naafiq bu mat la mu ni wa man kaanat fiihi xaslatun minhunna kaanat fiihi xaslatun min an nifaaq mu ni benn cër ci ñeent yi nag ku ko amee ci nit ñi rek na xam ne yore na benn cërum naafiq xatta yadaaha lu dul ni daa bàyyi loolee mu nekkoon loolu mooy lan mooy ida tumina xaana wa ida xadasa kazaba wa ida aahada gadara wa ida xashama fajara mu ni nit koo xam ne bu ñu ko wóoloo mu war nit koo xam ni bu waxee du wax dëgg nit koo xam ni bu diggee joxantee ab dikk maanaam bu kóllërantee du sàmm kóllëre ga nit koo xam ni bu wóote woon ak nit ay wax rek tàmbali ko xas tàmbali ko tuumaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yii ku mu daje ci yow nga doon ab naafiq benn jikko boo ci amee na xamal ne amee nga jikko naafiq kon ñu wóolu la nga war waxtaan wax ca lu dul dëgg dige wor wóote xalaat ak nit tax nga bëgg koo tuumal yépp day tekki ni nit ki du ko wér day tekki ni nit ki du ko wóor day tekki ni nit ki amul jikko yi lislaam jikko ci lislaam bëgg nit ki amewu ko loolu it mata bàyyi xel lool mata sàmm mooy fexe ba jikko yi lislaam yi nekk ci nun ba tey ci ndigal yi suñu borom tabaraka wa taala digal jullit yi way gëm yàlla yi ci matal kóllëre wax na ca suuratul maida ni yaa ayuha alladina aamanu wufu bil uqud yéen ñi gëm yàlla na ngeen matal kóllëre ci pas-pas yi mooy lañu leen wóolu lañ leen tànn lañ leen doyloo na ngeen ca wóor mooy na ngeen ca def lañu yaakaar ca yéen lañu leen yaakaare na ngeen ko ca def uqud mooy pas-pas ay pas-pas maam tey bu ay mbokk daje woon fas nangam ba noppi bu ko kenn ci mbokk yi tiri bu ko kenn dindi bu dee pas-pas bu baax la bu dee pas-pasu ndigul yàlla kenn waru faa jóge di ko tekki kenn waru faa jóge di ko tekki waaw maanaam mbokk yi daje fas ni nañ dimbali diw fas ni nañ jubboole diw ak diw fas ni bu kenn tooñ kenn fas ni nañuy seetante fas ni nañuy defi ndaje ngir xamante yii yépp daal buñ ko façontee ba noppi kenn ku ne na ko jokk kenn ku ne na ko matal waaye bu ko kenn firi loolu nag bokk na ci la koy maye mooy amee jikkoy wér ak wóor waaw xam ngeen ni Seydina Muusa alayhi salaam dafa xëy rek jóge ci ab dëkk jëm ci ab dëkk ba
gis ñaari xale yi jigéen yuy rootal seen baay bam ca yemee fekk ñaari xale yi doon baawulu maanaam wut ku leen may nu wëgg bam ñëwee fekk ñu xañ leen ko bam ñëwee mu dimbali leen banu wëgg ca la ko ñooñe misaal seen baay ni ko ñun de ab yonent mooy suñ baay yonent bu ñuy wax Shuayb moom nag yàlla daa dogal ñun ñi la am ci doom ñun ñoo koy toppatool ak juróom ndax day sàmm mu ni leen kon nañu dem ci seen way jur woowu bi mu leen nee nañu dem ginnaaw ñaari xale yi jigéen lañu ci wóoram da leen ne féete leen ma gannaaw ngàbb leen ay doji ndaw fii maa ngi tege ci yoon wi ngeen bàyyi ma bu ma noppee tege ci yoon wi ngeen sànnil ma doj wi ca yoon wa nga xam ne ci laa war a jaar xam nga loolu ak wóor la jikkoy wóor dëgg ngoog nga xam ni ci nii la ànd ak ñoom di dox ba egg ca yonent yàlla Shuayb waaye fulla ji mu am ak kóllërante mbaax gi dox ci diggante way gëm yàlla yépp tax ne bi mu ñëwee ci teen bi mu sàmmoonte loola ba wëggal doom yonent yàlla Shuayb yu jigéen yooyu waaye tam wóor gi mu ànd ak ñoom tax na bi ñu ñëwee kenn ci ñoom alquran mi ngi nettali qaalat ixdeehuma ya abati istajirhu inna xayra man istajarta al qawiyul amin kenn ci ñoom gis na ak wóor ak matalu kóllëre ci yonent yàlla Muusa ba wax yonent yàlla Shuayb ni ko yow suñu baay jël ko mu di la liggéeyal boo ko jëlee day di nga jël di nga tànn ku wóor di nga tànn koo xam ne ku dër la ci mën a dimbalee waaye ku wóor la itam ci kóoluteef nga xam ne kon wóor jikkoy lislaam la waaye mënees na ci dégg ni maanaam ak wóor itam day dëppoog ak am kartan ndax ku wóor ku nekk ñaare dana des ak fitam ak xelam ak matam ku wóora di it du am fit du am xel du wóolu dara du taxaw ci dara ba tey jikko jooju nga xam ni doon na ko jikkoy lislaam muy wóor ak matal kóllëre sàmmante kook matalub digg ak sàmm pas-pas yi yonent yàlla Yuusuf keroog ba mu demee ci kër buur ba qualité yi wóor yi nekk ci moom ak qualité yi mën a sàmm gi ak qualité yi xam gi taxal na mi ni ko ij'alni ala xazaini l ardi inni xafisun alim waa man de man nga ma jox trésor yi ndàmb yi man nga ma koo jox ndax man de ku mën a sàmm la ku xamit li may def laa waaw xafisun bii day dëppoo amiin mooy koo xam ne lu mu waxante yow dana ko sàmm ba mat dana ko wattu ba mat loo ko dénk dana ko wattu nga sax suñ boroom bi misaal ina aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi laaya jooju suñu boroom dafa wax ni ak kóoluteef la gaaral asamaan ak suuf ñu gàntu doomu aadama ko jël gis nga sax kon diggante suñu boroom ak jaam ñi amaana la mooy kóoluteef la waaye kon li muy tekki nag
mooy nit ki lépp lu muy digee war na caa boole xadiis war na caa boole alim mooy mën a sàmm waaye xam li ngay sàmm itam xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaayam Màkka di dem Madina te wuutal fa Seydina Ali ibn Abi Talibin nee na sabab ba mooy bi muy waaj la ko suñ boroom ni ko inna allaha ya'murukum an ta'uddul amaanaati ila ahliha inna allaha ya'murukum an tu'uddul amaanaati ila ahliha suñu boroom digal na la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga jox kóolutee fi seen boroom mooy ñi la dénkoon du caagi ne rek dañ laa war a génne nga demaale seen alal du caagi nekk dañ laa mere nga bëgg a jël seen alal déedéet suñu boroom da ko wan ni ko yow ndaw li ma yónni ginnaaw njub ci yow la ko ñëppi jànge lañu la dénkoon na nga ko delloo bala ngay génn Madina mu woo Seydina Ali ibn Abi Talibin jox ko ndénkaani ku ci nekk ak ndénkaanam Seydina Ali xëy di joxe ndénkaani nee ñu kenn ku ci nekk boo dee sa alal ci pot nga ko defoon pot ba kenn tijjiwu ko bu dee danga koo takkan ci sër kenn fecciwu ko bu dee danga wutoon as caaku def ko ca kenn tekkiwu ko loola mooy dëggal Muhammadul Amin joojee nga xam ne moom la ko ahlu Makka wax te doonte booba gëmun ko sax kon loolu lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Tabarani da wax ni laa imaana liman laa amaanata la nee na gëm yàlla nekkul ci koo xam ne wóorul maanaam doonul ko wóor xam ne boo moom ab waraakoon nee na kooka gëm yàlla nekkul ci moom mu ni wala diina liman laa ahda la nee na itam képp koo xam ne doo sàmm kóllëre doo sàmm kóllëre nee na amoo diini waaw kon gëm yàlla ku wóor amul ak gëm yàlla ku dul sàmm kóllëre amul ak gëm yàlla waaw bokk na ci matal ab dig nag ak sàmm kóllëre ak sàmm kóoluteef mooy nit ki soxla ci nit dem ni ko dama bëgg nga lebal ma nangam mu lebal la nga ne ko bu ma amee fay la nga am bañ koo fay bokk na ci ñàkk sàmm kóllëre ak ñàkk wóor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Daylami mu jëlee ko ci abi Saïd al-Xudri nee na saaxibu dayni maxluulun fi qabrihi laa yufakkuhu illa qadaau dayn nee na ki nga xam ni dafa amee bor dem nit lebal ma ba ma am jox la ba nga lebee am nga waaye fayuloo nee ñu sa bàmmeel boobee dañu la cay yeddaka aka ŋàññi ak di la ca seetaan ba keroog ñu lay fayal sa bor boobu waaw suñu borom dafa waxoon ne bu nit faatoo bala ñu koy miraas nañu fay ay borom bu nit faatoo bala ñu koy miraas nañ fay ay borom min baadi wasiyatin yusi biha aw dayn waaw moo tax nit bu faatoo buñ bëggee bàmmeel mu bañ fa am dara lu ko naqari mu bañ faa rafle mu bañ faa ñàkk dara na fekk moom mu fayan ay borom balaa faatu wala ñu fayal ko ay borom kon bokk na ci
li sabab ak li sabab ak ñàkk a wóor mooy kàddu gu deñ soxla leb am bañ a fay ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna acdama dunubi inda allahi rajulun tasawaja imraatan falama qada xaajatuhu minha tallaqaha nee na ba tey ci li bàkkaar yi gën a mag ci nit ki bokk na ci ak ñàkk matal kóllëre gu toll ci ak ñàkk sàmm kàddu gu toll ci ak ñàkk sàmm pas-pas gu toll ci nit ku dem takk soxna ba mu wéeteeg moom ba xam na soxna sa mel mu fase ko wa dhahaba bi mahriha mu demaale ak canam maanaam daal takk na ko joxu ko can jaxasoo naag moom dal na koy tuumaal wàcc ko loola du matal kóllëre loola du wóor loola du matalub dikk loola du sàmm pas-pas yi ba tey mu ni wa rajulun istaamala rajulan fa dahaba bi ajratihi waaw nee na itam nit ku liggéeyloo nit ba liggéey ba noppi nga jekki-jekki dem te fayuloo ko waaw maanaam kon daal ku takk jigéen dem ak canam ginnaaw ba nga ca fajee sa aajo wala nga liggéeyloo nit ba liggéey ba yegg mu lay laaj ngay wërum réew fayuloo ko yii yépp day ci bakkaar yi gën a mag ci nit ki la bokk wala nag day firndeel ni kon maanaam wóor ak wér ak matal kóllëre ay jikko la yoo xam ni jikkoy tànneefi yàlla yi la ndax doy na sëkk rek ñun la yonent yàlla ibrahim suñ borom nee na ibrahim allasi wafa suñ borom tàgg na ko ci ak matal kóllëre ñun la yonent yàlla yusuf waxoon na ni moom ba nu ko joxee ndam bi suufi moom day xafiis la alim la mooy moom day sàmm waaye du yàq ñun la yonent yàlla Muusa seedal nañ ko loolu mooy al qawiyu la al amin la ñun la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nee na ko inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha suñu borom digal na la nga joxe kóolute fi ndénkaan yi mu dellu ci seen borom kon loolu danga ci déggee ni lislaam diiney rafet ab ànd la waaye diiney matalub dig la waaye diiney sàmmonte kóllëre la ak matal ko kon nag yooyu jikko nañu ko delloosi ci sunu bopp gën koo sàmm xam ni jikkoy lislaam yi nag jikko woo ko rek moo ni jariñ ñu xam ne lu dul jikkoy lislaam nag jikko woo ko du jur mbaaxuk tey du jur mbaaxuk ëllëg du jur baaxalek tey du jur baaxalek ëllëg yàlla nu yàlla may dégg ak topp ñu ngi leen di dig dajab jàmm in urid illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh